waa mbokk yi xibaaru diaspora comme ni ngeen ko xamee chaque samedi ci Jolof TV ñu koy réaliser en collaboration avec Yokk Radio muy xew-xew yu gën a fës ci doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. waaw mbir tey nag dañuy commencer ak la nga xam ne moo xew Sénégal foofu. ca ndajeem parti bi nga xam ne mooy parti président Macky Sall muy APR ca ndaje loolu moom président de la République jël na fa parole wax ne wax dëgg yàlla diaspora sénégalaise maanaam doomu Sénégal yi nekk ci bitim réew ñu généreuse lañ surtout nag su mu compté wax li nga xam ne doomu Sénégal yi nekk ci bitim réew ñu ngi koy dugal ci réew ma muy plus de 20 milliards waaw xanaa looloo tax président Macky Sall tànn kenn ci ñoom fii ci Italie muy suñ jigéen Rokhaya Touré mu nommé ko consul général nga xam ne démb waaw ca la woon passation officielle de service moom ak kim remplacé di Mokhtar Kouyaté wax dëgg yàlla ñu wax fa wax ju rafet muy di xaar rek di ñaan yàlla moom Rokhaya Touré moomu liggéey bi koy xaar yàlla motal ko ba ñu jàpp ci ñu nit doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo dëkk ak moom fii ci Italie xanaa ñu bàyyi leen rek ngeen seetaan quelques images yi nga xam ne moom lañ fa jëlee woon waaw mbokk yi donc beneen bi mbir mi xew wax dëgg yàlla mu nga xewee Sénégal muy suñ mbokk moomu ñu koy wax Matar Seck nekkoon États-Unis vivre fa yàlla def ko ndeysaan mu am feebar foofu jëlee fa feebar dellu Sénégal yàlla nag génne ko àddina bërki démb xanaa duñ def rek ñun Jolof TV wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla na ko yàlla dugal ci këram gu dàq ja ba noppi nag di jaale mbokkam yooyu waaw lu ñu war la ndaxte doomu Sénégal su nekkee bitim réew surtout nag moom Matar Seck moomu ñu xam ne mu doon yëngu ci mbirum humanitaire wax dëgg yàlla lii mooy nag mbirum immigré waaw mbokk yi ñu dellu ci Sénégal nag la fa xew moo di ne aussi diggante Gabon ak Sénégal moom Souleymane Jules Diop bi nga xam ne moo nekk ministre secrétaire d'État bi yore sénégalais de l'extérieur moom am na fa ñaari wax yu wax waaw surtout nag di wax ne diggante Sénégal ak Gabon vraiment relation bi dafa xaw inéquitable waaw maanaam yemul daal parce que soo gisee doomu gabonais ya nekk ca Sénégal ñoom pour renouveler seen visa pour renouveler seen permis de séjour 65 000 rek lañ leen di laaj alors que nag doomu Sénégal yi nga xam ne ñu nga nekk ca Gabon muy 30 000 personnes loolu la ñu wax ne y a 30 000 Sénégalais au Gabon ñoom chaque fois suñuy renouveler seen permis de séjour presque 800 et quelques mille francs CFA la leen nguur yi di Gabon di laaj mbir mi nag indi woon werante diggante Gabon ak Sénégal ba yaakaar naa ne waa Gabon ambassadeur Gabon boobu représentant gabonais bi ba ñëwoon Sénégal ñàkkul ne dina ci saytu dara pour indi ci solution waaw solution sax jot nañ ci am parce que aussi dañoo wax ne diggante Gabon ak Sénégal visa bi nga xam ne moo am waruñ ci boole ñi nga xam ne ñoo yore passeport officiel muy passeport de service ak passeport diplomatique ba noonu moom ministre gabonais boobu bi yore bitim réew d'accord na ci pour que ñu def loolu ñuy wax dispense de visa diggante Sénégal ak Gabon surtout nag ñi nga xam ne ñoo am visa diplomatique ak visa de service waaw ñu du jeexale mbokk yi information bi donc fii ci Italie li fi xew wax dëgg yàlla lu métti la waaw parce que suñ benn mbokk sénégalais bu ñuy wax Koro Mbeng foofu ca Catania information bi ñàkkul ne yëg ngeen ko moom nag dafa amoon as ndaw yu tubaab waaw ndaw su tubaab 30 ans la am le journaux yoo wax waaw ndaw soosu bëgg a jeexal digganteem ak moom daal loolu neex ko moo tax mu dugg ci biir oto ndaw si fekk fa ndaw si jam ko paaka ba gaañ ko waaw muy mbir mu métti nag mbokk yi waaw xanaa ñu laaj rek autorité sénégalaise yi yu mel noonu te nit ñu ciy taxaw su mbokk yi waaw waroon xam nañ ne moo tooñ ku rey nit moom yaa tooñ waaye nag comme ni ñu koy waxee mbirum immigré dafa laaj nag assistance loolu ñuy wax assistance judiciaire ñàkkul ne mbir mi ñu dina gën a leer su ci autorité yi jógee waaw mbokk yi donc lii moo nekkoon information yi daanu fii ci Jolof TV di leen ñaanal jàmm ba donc di leen jox rendez-vous semaine prochaine jërëjëf